bokk yi mbir mi ni ñu ko waajale woon ci waxi arab temps bi laajatu ko kon faaw ñu jëkkanteeg waxtu yi ñëw tënk ko nag ci ay kàddu yu wolof muy kàddu yoo xam ni sëñ bi def ci jiital ak cant jëme ci borom bi nga xam ni moo ñu yónneel ki nga xam ni moo indi diine ju jub ji, ki nga xam ni moom la yàlla def muy làmp boo xam ni ku bëgg a jub moom ngay teg sa kanam, ki nga xam ni mooy jàngalekat bi nga xam ni moo jàngal doomi aadama naka lay tërale doxalinu addunaam ba mën a taxawal société boo xam ni dafay am sécurité amuk dal am tamit jëm ci kanam li ñuy wax émergence. waaye moo tax sëñ bi ni kon li muy jiital mooy mu ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ni mooy sangu mbindéef yi, julleeg sëlmal boo xam ni mu nga cay dëxëñ ay ñaan ni yàlla na ci ubbi lépp loo xam ne njàqare la yàlla dàqal ñu ko, lépp loo xam ne yiw la ak bànneex yàlla xëccal ñu ko. sëñ bi nee na yow monsieur le ministre mi nga xam ne yaa fi teewal le président de la république Macky Sall, yaa délégation bu tedd bi nga àndal, nee na yéen bokkam yi nga xam ne yéen a fi teewal mboole seen li nga xam ne mooy tariqa yi nekk ci Sénégal ak yi nga xam ne mooy association islamique yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewal parti politique yi, moo xam yi ànd ak nguur gi la wala yi nga xam ne ànduñoo nguur, yéen ñi nga xam ne yéenay boroom xam-xam yi ak aima yi di ilimaan yi, yéen mbooloo mu tedd mu fi teew. sëñ bi ne moom de mu ngi yëkkati kàddu en tant que ki nga xam ni moom la yàlla jiital ci tariqa al qadiriya al bikaiya al muxtaariya al kuntiya, waaye yàlla jiital ko mboolem ahlul kunti ñu soqi ko ci Cheikh Bounam ñépp bootu ci gannaawam. nee na kon mu ngi profité ci occasion bi nga xam ni occasion gënu ko féete kaw gënu ko tedd, di occasion ganek ngën ji mbindéef adduna, di occasion juddug li nga xam ni mooy humanité, di occasion li nga xam ni moo tax tooñ dàqu, ñàkk a màndu dàqu, waaye ak kóolute am ak dal ak li nga xam ni mooy ak bokkoo. nee na kon mu ngi leen ci ñaanal yàlla di leen ci ndokkeel bu baax a baax. nee na fii nga ñëw di Njaasaan di dëkk boo xam ni sama maam Cheikh Bou Kounta mi ngi ko rëdd ci 1883. nee na pàkk la boo xam ni pàkku alquran la, pàkku xam-xam la, pàkku wilaaya la, ndax sama maam Cheikh Bou Kounta ñaari baat yi la ko rëdde woon mooy baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. suuf su sell mooy Njaasaan, waaye ku fi jaamu yàlla yàlla nangu, ku fi ñaan yàlla it yàlla nangu. nee na kon fii ñu ñëw ngir feete li nga xam ne mooy juddu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di juddu goo xam ni moo tax mandute am, moo tax tàppoo am, bennoo am ci wàllu social, économie ak politique. nee na looloo tax moom en tant que njiitu tariqa al qadiriya bokk ci tariqa yi nga xam ni ñoo ëpp solo fii ci Sénégal ak bitik Sénégal, jiite njabootu ahlul kunti yi. nee na kon gis na ni moom waree fam la ci mu dugal loxoom, kàddoom, xalaatam ak i ndinkaandeem jëm ci réew mi, jëm ci li nga xam ne mooy doxalinu réew mi. looloo tax ba mu waxtaanee ak ay sëtam di ay njabootam di ay taalubeem, ñu tëjow moom génne benn baat boo xam ni moom la ñu tënk ni Gàmmu Njaasaan ren moom lañ koy adressé, ñu war koo waxtaane mooy lan? mooy l'islam modèle de bonne gouvernance. mu ni loolu nag bu ñu ko waxee, bu ñu ñëwee ci l'islam rek daañu xam ni islam ci boppam rek moo jara roy, mooy diine ji nga xam ni nee na bu ñu bëggee Sénégal jëm ci kanam, bu ñu bëggee Sénégal jàmm am fi, dal am fi, kóoluwante am fi, kenn du lekk alali moroomam, kenn du jël ak jaambur, kenn du rey nit ngir jël la mu moom. nee na loolu faaw ñu dellu ci islam. nee na looloo tax mu joxe ndigal ni kon nañu waxtaane thème bi nga xam ni moo ñëw, waaye mu tëbbee ko ci alquran di
aaya boobu ma wax léegi ca suratul hajj ne yàlla wax ni man day ñi nga xam ne su ma leen joxee nguur su ma leen joxee pouvoir su ma leen joxee yan bu toll ni ñu jiite société la ñuy jëkk a def mooy bàyyi xel julli la ñuy jëkk a def mooy joxe asaka la ñuy jëkk a def mooy digle lu baax te di ca ne la ñuy jëkk a def mooy di tere lu bon te daw ko yàlla ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu maa ngi leen di garantir ni fa ñu jëm mucc rek a fay am kon sëñ bi nee na loolu mu ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox tey réew mi te ñu bëgg a jëm ci kanam fu ñu toll ñu ngi naan émergence nee na kon nañu dellu ci aaya boobu xam lan mooy maana iqamatu salaa tekkiwul nga dem ni allahu akbar salaamu aleykum waaye nee na julli ci boppam dafa am ay maani saamiya maanaam dafa am loo xam ni moom la ëmb di loo xam ne ay valeur la yoo xam ne boo ñëwee ci wàllu politique wàllu économie wàllu social wàllu jikko yi lépp loo xam ne ñëw nga di nga fekk julli rek leen la ko mu ni kon nañu delluwaat ci julli googu te jàngataat loolu nga xam ne moom la wax li ciy misaal rek bu gàtt-gàtt nee na booy jàng fatiha ci biir julli boo nee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la nga cay teg mooy ihdina sirata al mustaqim yaa ngi wax yàlla ni ko maa ngi solidaire maa ngi def solidarité ak ñi nga xam ni ñooy société humanité de toute entière ni ñoo ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon woo xam ne politique bu ñu tëral mu dem économie bu ñu tëral mu dem société boo xam ne jiite nañu ko mu avancé def li nga xam ne mooy émergence kon sëñ bi ne ndekete mbir mi foofu rek la ne bi ci des mooy émergence mënta am te économie amul mu ni kon wa atawu zakat sans borom ne kon xalaat leen asaka bu ne xalaatal asaka waaye ku liggéeyul nooy amee asaka mu ni kon mu ngi woo réew mi ñu dem ci li nga xam ne mooy liggéey xam ni liggéey rek mooy tax réew jëm ci kanam su ko defee liggéey nag ñu bàyyi ci xel ni liggéey boo gis am na àq ci kay liggéey ak ci ka muy liggéeyal yonent bi alayhi salaam daana wax naan ki lay liggéeyal fay ko balaa aw ñaqam fendi kon kiy liggéey ba weer dee mbaa journéem jot sëñ bi ne ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax waaye bàyyi xel ka nga xam ni xalaatul weer waaye nawet lay xalaat muy baykat ba nga xam ne moo ne ca àll ba di bay sëñ bi ne kon président de la république yow monsieur le ministre yéen responsable yi mu ngi leen di joxañ kooku nga xam ne mooy baykat ba te ne ca àll ba te sëñ bi ne baykat bi mooy góor dëgg mooy ki wóolu yàlla dëgg mooy ki nga xam ne bu dul woon moom tey ñenn ca kër ga duñu fa nekk kon nee na mu ngi leen di dénk ñooñu nga xam ne ñooy baykat yi li mu cey teg moom sëriñ bi nee na la doxoon diggante Omar ibnul Xataab ak ki nga xam ne mooy Abu Hurayra daf ko yónni woon benn mission diplomatique wala économique mu dem ñëw Omar ni ko loo indi mu ni ko indi naa ci gafaka nguur gi lu baree bari mu ni ko lan la mu ni ko juróom fukki junni ca jamono yooyu xam naa boo ko doon lim tey danga naa ni juróomi téeméeri milliard mbaa lu ko ëpp ab Omar lu mu ko laaj a xalaalun huwa ndax li nga indi dafa dagat kon sëñ bi ne nañu xool la nga xam ne moo la ñuy jële di ko dugal ci li nga xam ne mooy réew mi la ca sell nañ ko ci dugal la ca sellul nañu ko seet càmbar ko ba la nga xam ne moo ci yàlla ñu def ko ci bi ci des mooy sëriñ bi ne ñi nga xam ni ñoom la yàlla jox réew mu ngi leen di fàttali góor gu tedd ga di Omar ibnu Abdul Aziz mi nga xam ne mooy xaamisul xulafa rachidin moom day ba mu toogee ci xalaafa ga li nga xam ne mooy baytul maal di li nga xam ne moo tolloog tey ministère des finances et des affaires économiques li nga xam ne mooy trésorerie bi di yor gafaka nguur gi nee na day kii di Omar ibnu Aziz joxe na ci njàngale mu rëy lii dama koy tënk rek waaye ci guddi gi dana gën a yaatu dafa toog ba yàgg di laaj soxnaam ni ko ndax amoo fi ñaar dërëm yu ma jënde guro ci misaal soxna si ni ko ku toll ni yow buuru jullit yi ngay laaj loo jënde guro mu ni ko moo ma gënal ëllëg chaîne ya nga xam ne yàlla ma koy xaare ca biir jahannama bu fekkente ni sell lu ma looy lekk xoolal ma loolu kon sëñ bi ne ñu bàyyi xel loolu ba ca teg Omar ibn Abdul Aziz soxna sa fekk ko ci néegam muy julli ranxooñ yaa ngay tuur mu ni ko looy jooy yaa amiral muminin yàlla jox na la nguur gi mu ni ko dama toog julli ba pare sama xel dem ca ëllëg bu ma taxew ci yowmal xiyaam lan may laaj waaw yow Omar ka feebaroon amul ordonnance xanaa bàyyi woo ko xel waaw ka nga xam ne mooy baykat ba ca tool ba xanaa bàyyi woo ko xel ki nga xam ne mooy borom kër ga te njaboot jiital ko xanaa bàyyi woo ko xel ki nga xam ne mooy liggéeykat ba ca usine ba
ki nga xam ne mooy prisonnier bi ñu tooñ xañ na denc ko ci kaso ay ati ak kenn attewu ko mbaa atte ba jaaru yoon xanaa bàyyi woo ko xel xanaa bàyyi woo xel nangam ak nangam ne ran ko ñuy tuuru sëñ bi ne kon mu ngi fàttali ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox nguur gi ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox responsabilité ñu bàyyi xel loolu te loolu rek mooy tax réew jëm ci kanam mooy tax réew jëm ci li nga xam ne mooy émergence kon sëñ bi nee na mu ngi daaneel ay kàddoom ci ndénkaane yi nga xam ni maamam ki nga xam ne mooy Ahmed El Bekkay moom la dénkoon njaboot gi tibbe ko ci ndénkaanal yonte bi alayhi salaatu wasalaam yonte bi dafa waxoon jullit bu bëgg a tedd dundin mu sell nee na nga roy ci mbindeefu yàlla moomu ñuy wax yamb ñu ni ko lu tax mu ni yamb day mooy mbindeef mi nga xam ni boo ko séenee xeeb ko ndax tuuti waayam waaye boo demee fa mu dëkk di nga ko fonk ñu ni ko lu tax mu ni du lekk mu ko lu daganul muy benn ñu ni ko ak ban mu ni mooy ki nga xam ni du génne ci biiram du daganul kon ki nga xam ni moom lañ jiite ak ki ñu jiite ñoom lay waxal moo di ni bu leen lekk lu daganul waaye bu leen génne ci seeni làmmiñ mbaa seeni jëf loo xam ne bu ñu ko déggee mbaa bu ñu ko gisee ni accam mu ni yamb mooy ki nga xam ni foo ko fekk bu jëfee la muy jëf bu fa jógee ku fa ñëw dooni accam waaye da nga naan est-ce que kon da nee na jikko yu tedd ngi noonu mu ni kon yéen njaboot gi seen maam Cheikh Ahmed El Bekkay dafa waxoon ni mu ngi leen dénk alquran dellu leen ci alquran ndax seen maam Oqba dafa waxoon ni la taktubu ma yushghilukum an alquran bu leen yittewoo mukk loo xam ni dëppoowul ak alquran mu ni kon yéen njaboot gi seen maam Cheikh El Bekkay ne da ngeen ànd nekk benn da ngeen ànd jàppoo da ngeen ànd ci buumu yàlla gi mooy alquran yéen njaboot gi seen maam dafa waxoon ni ñett na ngeen ko bàyyi xel ne bu jamono jógee pënd bari ne toogal ni tekk nee na it li nga xam ni mooy alxawha di coow yi bu jógee it xamal la nga cay wax sàmm sa kàddu nee na it li nga xam ne mooy alal ji bu jaxasoo ne seggal la ngay lekk ak lu mu métti métti ne seen maam Cheikh El Bekkay dafa waxoon ne ahlul kuntiyu yàlla leen jox garaatu ngeen jiite njabootu lislaam gi kon na ngeen bàyyi xel loola xam ni royuwaay leen ngeen xam ni nit ñëpp ngi leen di bàyyi xel rawatina tey ci bis bu tedd bi sëriñ bi nee na yéen njaboot gi seen maam Cheikh Ahmed El Bekkay dafa waxoon ni fu ngeen toll tuur seen ñaq na leen gën a leneen liggéey leen ca na nga xam ne noonu la ko lislaam santaane su ko defee mbokk yi xam naa ni ko sëriñ bi bëggee woon ak ni nga xam ni moom la ko commission bi xalaate woon ba ñu dëppoo ci man ak ñoom muy regroupement pour la renaissance de la famille Kunta at-tajammu' li nahdal kuntiya te sunu rak buuna mu Cheikh Boubacar Kunta jiite ko ànd ak Cheikh Sidil Mokhtar sëñ Hamza Cheikh Sidil Mokhtar mu sëñ Abdou Bekkay macha allah liggéey bi rafet man mii mën naa cee seede ndax fu ñu toll ñu ngi ànd kon wasalaatu wasalaamu ala rasulillah jërëjëf Kunta mbokk yi ngeen toog rek sëriñ bi ñaanal ñu mucc gàmmu gaa ngi nii am na nu mbégte yàlla na nu ko fekkee déwén kenn bañ a wuute ñu ñaanal xalifa bi mu am fan mu gudd am wér ndax discours bi mooy discours bi nga xamante ne nii mën nañ ko tuddee discours politique général jërëjëf. bismillahi rahmani rahim ne leen amiin. wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk yi xalifa bi nuyu na leen. nee leen maa ngi leen di nuyu. sëriñ bi mu ne mi ngi nuyu ñépp nag. nee na it mi ngi leen di ndokkeel ci bis bi. sëriñ bi nee na mi ngi leen di ziyaara. sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla. nee na it mi ngi leen di gërëm. nee na daal kaddu yii xitaab bi nga xamante ne sëñ bu xalifa def na ko. nee na daal ëmb na lépp. nee na it firi na ko ci olof ñépp dégg ko. nee na nag nan sàmm yooyu kaddu. nee na daal buñ ko jëfandikoo. nee na kon dinañu am àddina dinañu am alaaxira. sëñ bi daal nee na xolam sedd na guy. nee na xolam fees na del. sëñ bi daal mu ne dafa sant yàlla ci lu bari Kunta Sidi Maxtaar.
yàlla daal jubóole na koog njaboot gi yépp lépp nekk benn kàddu njabootu Cheikh al Bunaama njabootu Cheikh bu Mohamed kunta gépp ba waa gànnaar ñëw dëggalal ñu loolu sëñ bi daal mu ne ñu ngi sant yàlla bu baax gàmmu gi nee na daal musunoo am gàmmu gu ni mel nee na daal def nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim nan ko mottalee alhamdulilahi rabil alamin Sëriñ Mansour boo demee na nga santal président de la république nga ni ko xalifa bi sant na ko bu baax gis nañu daal taxawaayam ci gàmmu gi nee na daal lépp lu ci war président def na ko nee na daal def na sax lu ëpp lan foogoo nee na njaboot gi nag ñi ngi fi ñi ngi ci ginnaawam nee na ay cadre a ngi fi ci fànn yépp nag nee na daal bëgg na mu taxawu leen ndax cadre yi fi nekk it am ay place ndaxte dañoo am njaboot nee na daal liggéey mooy seen yaakaar nee na waxtu wi daal dafa jot nee na daal mu ñaanal leen ngeen tàllal loxo yi bismillah amin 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 Kunta Sidi Maxtaar yal na yàlla guddal sa fan yokk sa taxawaay bàyyi la ci njaboot gi ci barke yonent yàlla Muhammad Alaaji Ablaay Laam nuyu naan Alaaji Cerno Njaay nuyu nan la